A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokk jullit yi ak mbokk talibé yi. dal leen jàmm chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi secret bu am solo lool sax. képp ku koy def sellal ko nga jublu ci jaamu yàlla insha allahu rabbi yàlla sunu borom dana la wërsëgal di nga ubbeeku sa aajo dina faju ci baatin ak ci zaahir di nga dund te doo aju ci kenn insha allah. laata ñuy tàmbale waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk ci ko njëkk jot yàlla na yàlla fay. di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne bëgg ngeen ñu partager ko ak yéen ngeen bind ko ci commentaire yi. te bu leen fàtte aimer vidéo bi partager ko abonné ci chaîne bi dafa am solo lool ndax moo ñu may doole yàlla na leen yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def nga saxal ko nga sellal ko yàlla sunu borom dana la wërsëgal di nga dund ci kaw suuf te doo aju ci kenn insha allah. ñu ñëw ci secret bi. secret nag balaa nga koy tàmbale gannaaw boo defee say istifaar ak say salaatu ala nabi ndax da ci baax ñu koy bamtuwaat chaque fois ndax bépp wird wala bépp secret boo xam ne danga ko war a def da ciy gën lool nga commencé ko ak téeméer astaghfirullah nga def téeméer salaatu ala nabi nga soog a def secret bi. secret bu tey bi nag da ngay jël ci kurus wird 4356 laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ngay wirdi ci 4356 fois nga koy def benn yoon ci bés bi. boo amee jot di ko def suba wala boo amee jot nga koy def ngoon waaye benn yoon nga koy def ci bés bi 4356 da nga def 6 def 50 def 300 après nga def 4000 boo ko saxalee insha allahu rabbi yàlla sunu borom dina la ubbi yàlla sunu borom dina la sàmmal boppam di nga bokk ci gaay yàlla yi di nga am iman te foo nekk rek insha allah di nga bokk ci ñu gën a kawe foofu insha allah. mbokk yi fi lañ yem ak yéen ba beneen vidéo insha allah da leen di yégal rek ni am nañu kontaante lool sax ndax gis nañu yéen a ngi amee vidéo yi yéen a ngi partager vidéo yi te yéen a ngi abonné aussi ci chaîne bi daa am solo lool sax ndax moo ñu may doole. yàlla leen yàlla fay yàlla leen yàlla may gudd fan ak wér ak yi xewal yu yaatoo yaatu insha allah. di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ko ak yéen bind leen ko ci commentaire yi insha allah dinañ leen tontu. te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimer vidéo bi partager ko ndax moo ñu may doole yàlla na yàlla fay. wasalaam.